bu ñu jógee ci pàcc boobu danañ daal di wax ci ki nga xamante ne moo di sa frère Serigne Assane. Serigne Assane ginnaaw bu ñu ko tegee loxo ak léegi ndax jamono ji gis ko yombale nañ leen ko. jamono ji Serigne Assane Mbacké bi ñu ko téeg léegi def na juróomi weer ak fukki fan ak juróom 5 mois 15 jours Serigne Assane Mbacké def na ko ci biir kaso bi ci tappalay Macky Sall ak Antoine Diome ci loo xam ne teguwul fenn loo xam ne injustice la man damaa jàpp ne mooy injustice bi gën a mag jamono ji ci biir réew mi mooy li may wax ne koo xam ne dañ laa jàpp te mënuñoo wax li nga def mënuñoo wax li itam li nga wax ndax ñaar yi ci lañ war a jàppe nit mooy lu nit ki wax wala lu mu def Serigne Assane ci biirub otom lañ ko fekk mu ànd ak njabootam rakkam chauffeur bi ko doon dawalal ak jarbaatam ñu jàpp leen ci lu tegul fenn nekkul fañ doon manifester sax waaye ñi ko jàpp dafa am baat bu ñu wax mooy dañoo jot ordre ci jàpp la. loolu lañ ko wax. loolu lañ ko wax kan moo joxe ordre bi kon Macky Sall ak Antoine Diome Serigne Assane bu nekkee ci biir kaso bi ba heure bii def juróomi weer ak fukki fan ak juróom ci biir kaso bi Macky Sall moo ko fa téye ak Antoine Diome te defu leen dara lu dul ne bokkut ak ñoom gis-gis ci wàllu politique lu dul ne dafa ànd ak Ousmane Sonko ci wàllu politique lii nag dafay wéy di wane injustice bi nga xam ne Macky Sall ba mu doonee président ba tey loolu mooy am ci réew mi Macky Sall ba mu doonee président de la République bu Sénégal ba tey réew mi lépp injustice la li may faral di wax ne képp koo xam ne da nga ànd ak Macky Sall loo mën a def ci kaw suuf ci Sénégal gii loo fi mën a wax lum rëy ci biti nga koy nettale ci sab saal képp koo xam ne nag àndoog moom loo def lum tuut ca biir kaso ba nga koy nettale loolu nag jàpp naa ne mooy injustice bi gën a rëy tey ci biir réew mi Macky Sall itam man li ma xam ci histoire ñi ma jot a gëstu ci ñi nga xam ne ñoo mos a jiite réew jàpp naa ne Macky Sall ci gën a yées ci président yëpp histoire adduna bi laa la wax ci wàllu liggéey ci wàllu justice bi bu war am ci réew ci wàllu démocratie ni mu nërmee la démocratie bu Sénégal kenn mus a gis ku mel ne Macky Sall man jàpp naa ne rëccu gii Sénégal yi rëccu ci buñ doon falaat ak bàyyi gii ñu bàyyi Macky Sall ak génne gii ñu ko génne ci seen xol lépp ab liggéeyam la ndax ñëw di fayantoo di tooñ ay nit di jàpp ay gor di tëj ci kaso bi ci moom lañ gisee kuy jàpp ay imam di tëj ci moom lañ gisee ci président boo xam ne day jàpp ay sëriñ di tëj ci moom lañ gisee président boo xam ne day jàpp ay médecin di tëj ci moom lañ gisee président boo xam ne ay élèves yi réewam nga xam ne ñooy yaakaari réew mi dafa leen di jàpp ci di tëj ci moom lañ gisee président boo xam ne day jàpp ay professeur di tëj ñoo xam ne ay yaakaari réew lañu wala boog ñuy jàngal ay ndaw ñoo xam ne dañoo yaakaar ci ñoom ëllëg mu leen di jàpp di jël ci Macky Sall lañ ko gisee loolu nag moo ko may tey mu continuer tooñ gi muy tooñ ba laaxaale ci mbooleem koo xam ne àndoog moom wala bokkoog moom gis-gis mu jàppale tëj la ci kaso bi loolu nag Serigne Assane Mbacké victime la ci Macky Sall mooy àndut ak Macky Sall jéem na koo jënd ngir mu ànd ak moom mu bañ mu jaar ci ay kilifay diine ngir Serigne Assane ànd ak moom mu bañ mu jaar ci Antoine Diome ngir Serigne Assane ànd ak moom mu bañ képp koo xam ne jaar na ci yow Serigne Assane bañ ngir ne jàpp na ne Macky Sall dafay sonal sénégalais yi ci dafay dund moom ak njabootam ci ndoddu askan wi te jàpp na ne loolu dafa war a jeex ci réew mi jàpp na ne itam sénégalais yi sonn nañ coono bi ñuy dund lenn rek moo ko mën a faj mooy ñu jëlee Macky Sall ci kaw bopp réew mi teg fi keneen koo xam ne sénégalais yi danañ mën a gis seen bopp ci jiite ak jiite. d'accord mu nekk koo xamante ne opposant la ñu ràññee ko bu baax a baax ci yor Pastef ndax teg biñ ko teg loxo wàññiwul bu baax a baax doole Pastef foofu la ci diwaanu Touba. waaw Pastef bu ñu koy wax tey ñi nga xam ne ñoo ci bokk doon ay patriote tey ki nga xam ne mooy seen kilifa di Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne tey sunu borom moo ko indi ci réew mi ngir lu baree bari feeñ man loolu laa ko jàppee soxna si dañoo yàgg dund bi ñu amee indépendance ci 1960 ba léegi ak tooñ yàgg dund itam ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw dund ci suñ kaw ñun sénégalais yi di dem 1960 ba léegi Macky Sall mi tey bu fekkoon ne ku mel ne Ousmane Sonko ñëwul ni nga xam ne noonu la bëggoon a def mooy continuer di dund ci kaw sénégalais yi ba heure bu ko neexee mu jox keneen Ousmane Sonko nag indi gi ko suñu borom indi ci biir sénégalais yi mooy indi dëgg ak leeral li nga xam ne dafa lëndëmoon ci bopp sénégalais yi te jàpp naa ne jamono ji sénégalais yëpp ubbeeku nañ bu baax a baax te loolu mi ngi jaare ci loxol Ousmane Sonko kon kooku ci jëmmam tax na
fépp foo xam ne parti bi dem na fa muy parti Pastef ña nga xam ne ñoo ca bokk danañ xool ci jëmmam ngir jàpp parti bi danañ xool ci jëmmam itam ngir lépp lu war ci wàllu parti bi ñu def ko sëñ Assane dafa ñëw am lu mu apporter parti bi ca Touba ndax parrainage yi nga xam ne moom la ñu génn moom ak mouvement am appel 221 jébbale nañ 5000 signatures lim jébbale ña nga xam ne sax ñooy Pastef bu Touba jébbale wuñ loolu kon fépp foo xam ne bu fekkee ne jamono ji dañ ko téye dana ci feeñ ci benn côté ndax gaynde la ci wàllu politique loolu suñu borom moo ko defal moo tax tey Macky Sall bëggoon a ànd ak moom moo tax kenn ku mën a doon ci ñiy politique bëgg a ànd ak Serigne Assane ndax Touba xam nañ ko fa sëtub Serigne Touba la di sëtub Serigne Bousso bi Bousso waajuram sant wu góor sant Mbacke waajuram wu jigéen sant Bousso fennam génnul Touba nam mel ca Touba nag tax na ak yërmaande ji mu am ci waa dëkk ba waa gox ba tax na waa dëkk ba bëggal ko seen bopp ba képp ku mu àndal fu mu génnee fu mu wootee nit ñi ñëw waaw kon nag activité bu taxawee ci wàllu politique ku ne xam ne mën naa am mu feeñ ci ñi nga xam ne tey ñoom lay àndal ci wàllu liggéey waaye loolu itam ñoom danañ ko gérer ndax ab parti lañ wax parti bu ñu ko waxee mooy jàppalante kenn ku nekk day joxe sa loxo kee joxe loxom ñu boole suñuy loxo mu doon benn. ci li nga xamante ne moo di arrestation ban taxawaay la ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Thioro Mbacké daal di am. waaw jërëjëf soxna si waaw sëñ Cheikh Thioro mooy coordonnateur u Pastef ca gox ba mooy coordonnateur bi moom sëñ Cheikh Thioro taxawaay nag ñaar la taxawaay dafa am ñaari façon mooy taxawaay boo xam ne taxawaayu suuf la ak taxawaay boo xam ne taxawaayu kaw la Pastef bu Touba li nga xam ne war na leen ci Serigne Assane ak détenu politique yi nga xam ne ña nga foofa dañ leen a jàpp ci manifestation yooyu yi nga xam ne moom lañ doon amal ca Mbacké li nga xam ne war na ci ñoom ña nga fay dem di ko def moo xam la ñuy soxla ci wàllu xéwal moo xam la ñuy soxla ci yi nga xam ne seen mbiri bopp la yaa ñuy soxla waa Pastef ña ngay dem di ci taxaw ba ci événement yi nga xam ne mi ngi am moo xam Korité la wala Tabaski yi nga xam ne jàll na yëpp ñoom Pastef bu Touba dinañ def seeni délégation seeti mbooleem koo xam ne détenu politique la seeti say mbokk la nga xam ne war na ci yow itam ci wàllu taxawaay nga xam ne sa mbokk mañ téye bu fi nekkoon moo koy def ñu taxaw ci ñoom waa Pastef loolu seen taxawaay bopp la te loolu yaakaar naa ne ràññu ko na bu baax a baax dafa am lu ñuy wax nag taxawaay bu fés boo xam ne nit ki bu fekkee dañ ko jàpp ci wàllu politique taxawaay bi nga war a taxaw moo xam woote ay manifestation ngir nit ki wala woote ay conférence de presse ngir nit ki loolu gisaguñ ko te loolu jàpp naa ne jafe-jafe la ci ñuy ànd di liggéey man damaa jàpp ne ay nit bu ñuy ànd di liggéey rawatina nga am leader bu mel ne Serigne Assane Mbacké am na taxawaay yoo xam ne war naa gën a ràññiku rawatina ci woote ay conférence de presse wala woote ay sitting yoo xam ne dañ koy jagleel Serigne Assane Mbacké loolu nag gisaguñ ko moo tax ma ne la taxawaay ñaar la lépp loo xam ne taxawaay la bu leen war ci suuf li ñuy dox ña ngi koy dox ñu teg ci suñu bët li nga xam ne nag moom xëy na mooy li may wax ne nit ki bu ñu ko jàppee ci politique dañoo war doxinu politique ba ñu xam ne kii dañ ko jàpp ngir politique te bu ñu jàppee nit ki ci politique da ngay wax ci politique ñoo xam ne kii dañ ko jàpp ci politique wala nga jëf ci politique ñoo xam ne kii dañ ko jàpp ci politique waaw loolu nag xëy na taxawaay yi xaw naa des tuuti waaye tolluwaayu liggéey bi la loolu lépp yaatu ginnaaw Ousmane Sonko la yaatu patriote yi ak ni nga xamee ni itam noonu la ñu leen sonalee jamono jii ndax jàpp naa liñ ci jàpp ci nit kenn xamuñu toll mbooloo lañ te ñooñu ñëpp dañ leen a tooñ waaye ñi nga xam ne ñooy mbokki Serigne Assane di ay jege ñaalem lépp lu leen ci war ci kaddu ci yëkkati itam ñoom ñi ngi koy def ñi ngi koy dox te loolu yaakaar naa ne doy na sëkk képp ku ñëw itam da nga ñuy fekk ci loolu. D'accord.